ulul birri ba tey ñu topp ko moom Muhammad rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci ulul birri wa taqwa wa ahlul fadail shabatul isfaqin wa xayri wa nail shamat bi qabulil haqqi min xayri qail gharat ayatin lahu wa dalailu biha subqu talqun wa tariqu mu'atta'u ulul birri ñi méngoo yiw ñi nga xam ne borom yiw lañu wa taqwa ak ñi nga xam ne dañoo méngoo lépp loo xamante ni ak ragal yàlla la mooy ñi nga xam ne dañoo topp yàlla teem moo ci ay mbiram waaye nag bàyyi lépp loo xamante ni lañ ko tere wa ahlul fadail moo ñu ngëneel ña shabatul isfaqi mooy mbooloom yërmande ma wa mooy ña nga xam ne mooy mbooloo ma nga xam ne xayrin ñoom day woy topp la nu yàlla wa ba tey mooy mbooloo ma nga xam ne naa ilin boroomi may lanu samat des na tuddee boobule mbooloo bi xaboolil xàqi ñoo xamante ni ñoo nungu dëgg waaw ñoo nungu dëgg mbooloo moomu nag min xayri qaa'ilin ñoo bàyyeekoo ci ki nga xam ne moo gën ci képp ki aji wax te mooy rasulullahi axarat noo saxal ñoom mbooloo moomu ayatin saxal na moom mbooloo moomu ayatin mbooleem li nga xam ne yoon daal moo ñu ko andil te mooy shariatul islamiya waaye saxal tamit alquran saxaaba yi la bëgg a wax kon nag loxo ñeel na rasulullahi ba tey loxo ñeel na yoon daal Muhammad dalailu ay tegtal bihaa ci aaya yooyu a sub on suba la goo xamante ni talaqun aji fenk la moom aaya yi comme suba gu fenk wa tariqun te yoonu sari awawu mu atte un yoon la woo xamante ni lu leer la waaw kon nag bihaa ci aaya yooyu subaxun dafa leeram nga dafa mel suba talaqun goo xamante ni jantam ba fenk na wa moom aaya yooyu ba tey te mooy shariatul islamiya tariqun dafa mel ni aw yoon woo xamante ni mu atte un yoon wu leer naññi la uhibbu nabil hasimi muhammadan ajlal wara shatan wa aslan wa mahtidan wa atyabuhum nafsan wa atwaluhum yaddan ataaba lahu rahmanu nas'an wa mawlidan fa masala mimman xaalafa alxaq yabra'u ñu daal Muhammad ba tey nga topp ko ci Ibnu Maayib ba tey ma ngay tagg rasulullahi nee na uhibbul nabil hashimi man daal bëgg yonent bi nga xam ne mi ngi bokk ci askanu hashim waaw mi ngi bokk ci askanu hashim mi ngi bokk ci banu hashimiya nga rasulullahi bàyyil xel ne mi ngi bàyyeekoo ci fi ñuy wax banu hashim waaw la ko tànn mu bàyyeekoo ci banu hashimiya moom rasulullahi waaw kooku ajlal wara moo gën a màgg nit ñi mboolem mbindeef yi moo leen gën a màgg waaw moom rasulullahi na la Muhammad la tudd kooku ajlal wara moo gën a màgg ci mbindeef yi saatan ci jëmm moom rasulullahi jëmmam te mooy xaqiqatun dëggi Muhammad wa aslan ak cosaan moom fi mu bàyyeekoo moom rasulullahi wa mahtidan ak loolu nga xam ne mooy sosuwaayam waaw cosaan laag sosuwaay waag fépp daal rasulullahi ci gën a màgg mboolem ku dul moom wa atyabuhum moo gën a sell ci mbindeef yi waaw nafsan ci ruux rasulullahi ruuxam moo gën a sell ruuxu keneen ku dul moom wa atwaluhum moo leen gën a tabe moom rasulullahi yaddan ci loxo ataaba sellal na nga yow firi loxo ñeel ko raxmaanu yàlla nash an ab sosuwaayam te mooy suuf si nga xam ne moo suuf si nga xam ne rasulullahi foofa la sosoo am na déedéet nas an li nam mooy xalimatu sahdiya
waaw wa mawlidan ak judduwaay ma te mooy Makka kon nag fa ma sala du dañ ngay wax li man xaalafa alxaq képp koo xamante ni dangaa wuute ak dëgg Muhammad yabra mu dañ telu ci yow képp koo xamante ni daal yow sa yoon du yoonu dëgg yonent yàlla Muhammad set ci yow wicc bàyyi la nga nekk ñu xool ba xam danga ca am ndam wala déet ndax boroom moo nan ko fa in asawka fa qul inni bari'un mimma ta'malun waaw neen daal gaa yi daal bu mu fekkee ne mun ñoo d'accord ak yow ci li nga nekkee kooka na nga ko tegee mu féete boor nga dem seeti keneen yonente booba moom rasulullaahi ba tey moom la ñuy topp ci boobu nga xam ne mooy Ibnu Maayib mu nekk bu yaatu lool waaw ba tey mu ne ko ala kulli fannin fadlallahu fannahu bi anna farda diini xawima wa sannahu faqad saasa insal xalqi turran wa jinnahu aid nasran fil xalqi taalamu bi annahu ka ahmada lam yunsa wala huwa yunsa tey borom téere baa ngi dem naan ala kulli fannin boo xoolee bépp sari bu man di doon fadlallahu yàlla gënal na fannahu diine Muhammad ci kawam te mooy shariatu rasulillahi ci kawam bi anal farda diinin ndaka ki nga xam ne moo farataal moo yoonal shariatu rasulillahi xawi man mu nekk lu mu jubal sunnahu ak sunnaam faqat ca dëgg-dëgg moom rasulillahi saasa ca la campagne insal xalq mbooleem niti mbindi fi turan mboolem seen wa jinnahu ak mboolem jinne yi rasulullahi fexe na ba dugal leen ci biir politique am ba am ca ay saalixina ak saalixaat kon nag aid na ngay bàyyee na ngay dellun tal maanaam del baamu nasran sa xool fil xalq ci mbinde fi aid na ngay baaxoo di baamu di baaxantal nasran ab xool fil xalq ci mbinde fi boo ko defee taalamu dana la xamal bi annahu ndaka rasulullahi bi annahu ndaka lay mbir tey mbir ka ahmada ku mel ne ki yonent yàlla Muhammad lam yun sa binduñu koon njëkk muy ñëw wala huwa te déet ku mel ni rasulullahi ba tey yun sa mu fiy ñëwaat ginnaaw bi ñëwee pare waaw la ilaha illallah waaw loolu moo tolloog sirran wa jëhran ci Sëñ Bamba lam yadd mislal Mustafa Muhammadin sirran ci la njëkk wa jëhran ba keroog àdduna tukki fil baraya samadin waaw ni sirran ci nëbbu doon ci li feeñ ku ne xam ne mooy luxa ba waaw waaw yàlla waxoon ne wa in lam tafalu waaw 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 lam tafalu walan tafalu wallaahi ñu ngi noonu lam yun sa binduñu koon avant muy ñëw ku mel ni moom wala huwa dét ba tey ku mel ni moom yun sa ñu koy bindaat ci mboolem mbindee fi gannaawam waaw kon nag jasaa'u mutiihi xariirun wa jannatun fa da xawlul kufaari asaabathul jinnatu fama huwa illa min jahannama junnatun aasa bihi llahu lwara fa huwa musnatun turwi sadda awlatun tunfiyu rasulullah ji sa yàlla fay muti i képp ku topp na Muhammad xariirun mbalaanam soowee ëllëg yowmal qiyam mooy mbalaan ma nga xam ne waal dina ñoo koy sol wa jannatun ak aljana yàlla fay képp topp rasulullah yi fada na ngay bàyyil te nga matandiku xawlu këfaarin wax way weddiya maytu ko wax way weddiya na nga koy maytu te mu yaa alladina nusila alayka shikr innaka la majnun ak aw lam yatafakkaru ma bi saahibikum min al jinnati ya Muhammad ma anta bi nihmat rabbika bi majnunin yooyu yëpp maytu leen ko xam ne rasulullah la yàlla bind
mu nekk koo xamante ni yàllaa ko tegal bam ne ko wa innaka la ala xuluqil azim kon nag la muy wax lu nekk yàllaa ko wax loo ndax maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw fa ma huwa dégg nga déet moom rasulullahi waaw junnatu mu di pakk waaw ila junnatun mu dem pakk min jahannama ci fa jahannama rasulullahi nekkul défense al défendre dong la ci ñun ci fa jahannama kon nag ahasa neel dana mu xettali moom yàlla bii ci rasulullahi alwaraam bindee fi foo moom rasulullahi musnatun dafa mel ni aw niir la musnatun dafa mel ni aw niir turaw wi dana mu nandal ngay wax saddaa aji mar saddaa ku tarak mar waaw aw wala muy aw sax wala rasulullahi neel zollatun aw niir la tun fa yu bari bu nu kërloo waaw mooy niir boo xamante ni tàngul lool waaye nag sedd lool guy déedéet dafa yem ci digg bi bu la neex sax nga toog fi nga xam ne amul ker waaye du yëg benn tàngoor rasulullahi noonu la mel fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin xam naa fii la ni yam insha allahu rabbi ci buntu bu njëkk ba ko defee bu nu yàlla may tal ak fekke ak man insha allahu rabbi ñu mën a defaat leneen kàttanu yàlla kon nag aussi nafsi wa iyaakum bi taqwallahi al-azim assalaamu aleykum wa rahmatullah